démocratie démocratie boobu nag moom moo nekk en souffrance jamono ji ñuy wax parce que président Macky Sall bu mu toogee ci réew bi ba tey façon xeetu def procédure xalaat pexe bépp boo xamante ne mën na ko permettre mu toog ci réew mi bañ a dem ay ñoñam bañ a dem mu ngi koy def mu ngi koy xalaat mu ngi koy jëf te lépp nag fekk ni ñu mat ci ay seede yu mat sëkk ba mu toogee ci réew mi ba tey xalaatam mooy naka lay def saa su nekk pour jël processus électoral bi nga xam ne sénégalais ñoo ko bokk ma téye ko ci sama la ba nga xam ni nit ñi mënuñu ci am accès comme man ni ma ci amee accès bu ko defee may segget yi yor sama panier du durée du xool kuy jàll ak ku dul jàll waaye itam yemul ci loolu mu jël justice instrumentalisé utiliser ko pour écarter adversaire politique ñu sóobu ci combat xeex ci CREI mu écarter Karim Wade exilé ko jàpp Khalifa Sall tëj ko persécuter yeneen adversaire politique ku nekk rek ak yoon bu ñu jaare ak yow pour que cëppaandaw bi moom képp ak li mu bëgg mu am 2019 mu toog malgré que loolu yëpp mu def ci ay processus sénégalais yi di ko observé mais nit ñi jàpp ne rek dëgg la ñu ngi koy dénoncé dëgg la gis nañu ko dëgg la ñu ngi koy xeex mais dina am fu président Macky Sall di yem dina am foo xam ne xëy na du ko jéggi waaye tey nag mu sóob ñu ci li nga xam ne mooy xaaj bu mu juggi xaaj bu mu juggi mooy fexe naa wax leen ñii dañoo luubal ma tëj leen fexe naa wax leen ñii dañoo dëngal ma tëj leen fexe naa wax leen ni ñii mateeruñu amuñu parrainage amuñu li amuñu li ma filtré leen waaye léegi gannaaw gis naa ñoo xam ne luubaluñu am nañu parrainage am nañu crédibilité ñu ngi ci en place ñooñu nag il faut ma xool yeneen xeetu bi pour écarter leen loolu mooy li ñuy dund waaye li président Macky Sall daaw a def lépp ba ci exilé ba ci tëj kaso ba ci xeetu métital bu mu gis direction générale des élections yàgg naa jàppee boppam moom ni ñu ko war a jàppee mooy moom organe la boo xamante ne dafay recevoir ay ordre du ministère de l'intérieur xam fu mu yem président Macky Sall ak i ñoñam yàgg nañu ñoom di taxaw fu ne naan conseil constitutionnel képp moom moo mën a téye candidature ba moom sax barki démb troisième candidature am bi mu doon wax ay nitam dañ doon wër plateau naan kenn mënul wax ku dul conseil constitutionnel waaye nag loolu la ñu gis DGE démb jël place du conseil constitutionnel daanaka violé li nga xam ni moom moo ñu boole ñun Sénégalais ba ku wax ñu ne la suñu constitution moo ñu tënk suñu conseil constitutionnel nga xam ni rôle am mooy permettre à tout citoyen, je dis bien tout citoyen, parce que le président Macky Sall changé na fi ay loi changé fi ay interprétation mais mën ko changer Sénégal ndaxte bu laalee constitution Sénégal rek mu ñu nekkatuñu ci république kon ku nekk ba yeboo mu xool nu muy taxawee mu taxawee ko noonu donc président Macky Sall ak gouvernement nga xam ni ministre de l'intérieur moo jox DG ay ordre ñu xam ni bépp Sénégal am nga droit nekk candidat à la candidature amul kuñ ko sañ a nangul wala sañ ko bañal parce que c'est un droit à tout le monde Sénégalais bi ñu tëj kaso sax am na droit candidater à la candidature Sénégalais bi amul caution am na droit candidater à la candidature bu demee nag ba conseil constitutionnel moom mooy tànn choisir ne kii dafa am casier judiciaire kii amul caution kii amul parrainage kii amul lii mu def seggam loolu mooy rôle am c'est des juges électoraux c'est pas la DGE le juge électoral Sénégal nag yàgg na am ay forfaiture bi di ko jàllale yàgg na am ay forfaiture bi di ko jàllale mais fi ñu toll nag dañu toll fu nga xamante ne amatuñu barrière dañoo mbëkk mur bi parce que président Macky Sall foofu la eggagul di ñu pousse ba ñu sës ñu egg si ak moom foofu ñu war a taxaw
Sénégal tollu situation boo xam dafa war a stable dañu war a xam fu ñu jëm dañu war a xoolaat ni ñu ciy jëmee ñu ñëw teg acte bu mel nii mu nekk un acte politique mu nekk un acte politique qui n'a pas surpris les Sénégalais parce que Sénégalais yëpp jàppoon nañu ni président Macky Sall ak ñi mu àndal pare nañu ndax moom sax wax na ko joxe na promesse joxe na ay garantie te dina dem jusqu'au bout de lii mu tàmbali waaye nag ñu jàppoon ne même buy dem jusqu'au bout de li ñu tàmbali ñun li ñu boole muy conseil constitutionnel li ñu boole muy suñu constitution loolu dinañu ko wàccal parce que loolu bu ñu boolee suñu ñun amatuñu ñun obligation toog fi ñu naan état de droit ndax conseil constitutionnel ak juge constitutionnel boobu ñoom ñoo nekk les garants de la stabilité de ce pays là. ndax président Macky Sall ci jëmmi boppam li tax mu nekk suñu président dafa wàcc seen kanam kon moom bu leen jëlee wàccee leen ci suuf nangu seen i prérogative amatul moom sañ-sañ ñun ñu koy considérer comme un président de la République mateetu ko doxeetu ko tey nag suñu mouvement woolee pour ñu waxtaan ci suñu xalaat ci tolluwaayu réew ñu wax ne li ñu gis DG def mu nekk lu ñu condamné mu nekk une violation mu nekk loo xam ni xel ñu ko nangu parce que le citoyen Ousmane Sonko dafa am coalition bu ko porté coono yu bari la trop tamit lépp a ngi wax bu mu nekkee nekk candidat à la candidature maa ngi félicité ñi ko def nit maa ngi félicité ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci processus boobu parce que ils prennent leur devoir de citoyen. Mais il y a un citoyen sénégalais à qui on a dit hier, vous n'êtes pas citoyen sénégalais. Alors que loolu sax déjà yow mënu ko wax gis nga tey burkinabé guinéen ak ku mu munti doon bu ko neexoon mu dem jëli ñu yóbbu carte d'identité bu ko neexee mu dem jëli dossier au niveau de la DGE. Conseil constitutionnel mooy wax suba est-ce que kii est strictement sénégalais est-ce que nekkul strictement sénégalais parce que carte d'identité ngay joxe yónnee mandataire nit ñaa ngi wax rek Ousmane Sonko mi nga xam ni moo tax may wax tey comme ni ko ay moroomam taxee woon démb du Pastef moo leen déposé ko au niveau de la DGE c'est la coalition Sonko président 2024 bi nga xam ni ay partis politiques ak i mouvement ñoo ko ko ñu ñëw dañ déposé ñu ko yoon may ko ñeneen ñu def loolu nekk donc nekk en toute légalité parce que gis naa ay nit ñu koy jéem a layal di expliqué naa comme parce que dañ ko gis bu fekkente ne dañu dem au nom de Pastef du Pastef moo déposé Ousmane Sonko ndax bokkuma Pastef koy waxal Pastef coalition Sonko président 2024 moom moo dem avec des partis légalement constitués et des récépissés avec d'autres mouvements citoyens ñoom ñoo dem def seen procédure ni ko yeneen coalition ak yeneen parti yi defee ñu xañal leen ko bañal leen ko sous seul prétexte que ci seen biir dafa am ku tudd Ousmane Sonko su nekkatul waxi parti politique mais waxu citoyen sénégalais moom la ñu nier sa citoyenneté moom la ñu nier son devoir et son droit loolu nag taxaw seetlu daf ciy bokk parce que citoyenneté ni moom moo ñu boole moo tax ñu nekk une nation moo tax ñu nekk une république il est hors de question que 2023 ñu nekk ci réew moo xamante ne dañuy accepter nangu président Macky Sall juste parce que dafa bëgg éterniser wu ci pouvoir juste parce que dafa bëgg téye nguur gi naan dama koy jox pour fat ci man naan bu ñu fexee ba mu rëcc ñu kon ñu dem à la catastrophe ñu fexe mu confisquer suñu citoyenneté bu ñu nangu loolu bu ñu seetaan loolu parce que dañuy complice ci li nga xamante ne moom la nekk di def ak la moom la bëgg di def ñuy wax ne nag suñu déclaration mooy la candidature du citoyen Ousmane Sonko est une candidature légitime, légale et recevable parce qu'elle est reçue devant le peuple sénégalais et seul le Conseil constitutionnel est capable d'écarter cette candidature. Donc nous, par ma voix, on invite tous les Sénégalais yi nga xam ne ñi xam ne ñu may mën a gis ñi bëgg nañu may mën a gis ñi bokk nañu force citoyenne ñi bokk nañu ay sympathisants ci yeneen mouvement yu ànd ak ñun na ngeen a jóg taxaw takku pare
ànd ak ñun ci parrainer le candidat Ousmane Sonko ndax nag moom la ñuy candidat moom la ñuy parrainer moom la ñuy soutenir avec toutes les responsabilités yi ñu ci jël ndax lu tax ñu di ko def li tax ñu di ko def mooy pour rester cohérent ci suñu démarche bi nga xamante ne moom la ñu mës a def mooy dañu jàpp ni on ne peut pas laisser les victimes d'injustice tomber entre les mains de Macky Sall mais parce que aussi dañuy def une promesse au peuple sénégalais promesse bi ñu leen defal mooy dañ leen ne plus jamais dootuñu nangu Macky Sall di choisir kan moom mooy nekk candidat ak kan moo ko du nekk te foofu la ñu toll ak ñoom mooy le choix des candidats écarter les candidats sama wax bii nag su ma ko waxee tey dina am ñu commencé def jiri jaata li tax parce que am na ñu bëri ñu jàpp ne am na ay candidats yoo xam ne gis nañ leen au sein de Pastef et c'est à saluer parce que Pastef du comme électoral Pastef dafa nekk parti te la plupart de ñi di wax naan Pastef am na ay plan ñoo doon wax barki dem Pastef dañ ko gisul il faut être cohérent dans ce qu'on dit soit Pastef parti la ba tey soit nekkatul parti bu Pastef nekkee parti am nañ sañ-sañ teg ay stratégie pour récupérer seen ay voix bu fekkente ne Pastef nekkatul parti ay citoyens yi nekk biir Pastef am nañ sañ-sañ organiser wu ak yeneen parti wuti itam dajale seen électorat ça n'a rien à voir ça n'a rien à voir avec cette coalition Sonko président qui porte la candidature de Ousmane. Il faut que ce soit bien clair. Ça n'a absolument rien à voir. li ma bëgg daaneel rek mooy dinaa wax léegi message bu may def président Macky Sall parce que dëkk bi ensemble oublie que les seuls meurtriers ici, les seuls assassins ici, les seules personnes à poursuivre à bannir ñi nga xam ne ñoom lañ war a seppi seen loxo ci lépp lu jëm ci élection mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy porter plainte à la CPI parce que plus de 50 de nos jeunes sont morts tués par barbarie avec des images avec des preuves matérielles te ba tey justice dafa liggéey ñi nga xam ne 2011 ba léegi ñooy tirer ci suñu kaw ay doom ñooñu ñi nga xam ne ñoom mérité wu toog au vent des élus des élections mais pourtant bokk nañu même les bandits au col blanc dont Amadou Ba ñi nga xam ne dañoo détourné ay milliards bokk nañu même ñi nga xamante ne démb dañ ne woon sàcc nañu luubal nañu fexe nañu ba boole leen même ñi ñu écarté woon fexe nañu ba boole leen am na ñu amnistie boole nañ leen am na ñu gracier boole nañ leen am na ñi nga xamante ne Karim Wade xeexal nañ ko ba ñu koy boole ma nga Qatar exilé hors du pays mais dañu jël candidature am Khalifa Sall en prison dañu jël candidature am qu'est-ce qui se passe donc qu'est-ce qui se passe qu'est-ce qui est nouveau lan mooy la différence en 2019 quand on a pris des candidatures de personnes yi nga xam dañ ne woon ñii dañoo perdre seen droit civique et politique ñii bokkatuñu ci fichier électoral mais dañoo jël seen candidature dem ak ñoom ba conseil constitutionnel ñu jël rang bu ma xamante seen i mandataire déposé lan moo changé li changé mooy y a une jeunesse un peuple un espoir ay Sénégalais yu jóg tànn ni nit kii la ñu bëgg a àndal nit kii la ñu wóolu nit kii la ñu yaakaar ni ne nit kii bu ñu bàyyee ñii ñëpp dem parrainé ko dootuñu ko mën a arrêté kon nañ ko arrêté fii su ngeen gisee toutes les candidatures démb yi am ngeen xam ni kenn mënul arrêté Ousmane Sonko ndax ci candidature yooyu kenn ku nekk ci ñoom Ousmane Sonko mu ngi ci sa biir kenn ku nekk ci yow ci ñoom Ousmane Sonko mu ngi ci sa kanam mu ngi ci sa ginnaaw la plupart des candidatures de l'opposition peuvent être des candidatures de Ousmane Sonko et je le dis ici et je l'assume parce que ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi opposé wu à Macky Sall taxaw ci tànk opposition mën nañu nekk les candidats de Ousmane Sonko parce que ñoom ak Ousmane Sonko ñoo bokk le combat donc c'est pas les candidatures qui dérangent c'est Ousmane Sonko qui dérange. Le combat contre l'injustice que nous menons nous empêche de nous arrêter là, nous empêche de crier ñu nangu ñu ne dañuy bàyyi ñu dañuy wutali Ousmane Sonko parrainage ñu ngi demandé Sénégalais yi nga xam ne ànd nañu ak ñun ñu pare ànd ak ñun ci jox ñu parrainage dañu jaar ci ñun dañu jaar ci képp ku ñu jege dañu jaar ci képp ku ñu xam ci jamono yu tuuti yu jege tuuti dinañ leen wax
ban procédure la ñuy demee ci parrainage yooyu bu ñu jógee ci parrainage yooyu lépp lu nekk formalité lu ñu war a defal un candidat dinañu ko def après bien sûr recours yi nga xam ni dinañ ko présenter devant la justice, devant la Cour suprême. Parce que malgré qu'on ne croit pas à la justice, on est des républicains, on est tenus de faire des procédures. Dinañu def la procédure contre cette forfaiture bi nga xam ne démb dans l'histoire politique du Sénégal kenn masu ko gis ñëpp nangu nañu loolu ñu amul ñu existé wu waaye nag dafay yomb itam ñu ne comme amul existé wu te nangu nañu ne Ousmane Sonko tey bu yeewu woon li may mën a gis daa bëgg ngeen tànnal na ko président sax Sénégalais yi dinañ ko defal parce que xam nañu ne li tax ni di ko defal mooy wóolu bi ñu ko wóolu mais du tànn koo xamante ne dina jur du tànn koo xam ne dina ko war mais du loolu mooy débat bi citoyen du loolu mooy débat bi parmi nous il y a un citoyen à qui on refuse son droit de citoyenneté donc le premier combat c'est le combat de la restitution de cette citoyenneté là c'est le je pense pas que je sois toujours jeune je pense être une grande dame de par suma famille des enfants que j'ai eu au monde mais je considère me sentir plus du côté de cette jeunesse qui mérite qu'on se batte pour moi. Les jeunes ne doivent pas jël les gars pour dem traverser parce que jàpp ni espace amatul. Restez et battons-nous. N'acceptons pas ce qu'ils nous disent. N'appelez pas au combat. On a le droit d'appeler au combat. Les gens ont appelé au combat pour que ce pays se mette debout. Suñuy maam dañoo xeexoon démb ba Sénégal taxaw bu ñu kenn nangu ñu accepté ñu ñu xoxatal ñu ñuy exilé ñu résilier ndax lan ndax dafa am ay tyran yu toog ci réew mi jàpp ne réew mi ñoom képp ñoo ko mën a jiitu ku dul ñoom waru ko mën a jiitu jaxase ñu ak suñu ay kilifa jiitu wër boole ñu ak suñu ay wéeruwaay Sénégal nekk dans deux ci benn balance nañu am sañ-sañu taxaw parce que on est l'avenir de ce pays parce que nag dëgg la mag naa bàyyi ci réew waaye mag boo munti gis dafay yiir njabootam te nag xale yi kenn mënu leen a génnee réew bi ba ñu jeex rayal dóor ay bal tegal ci gaal yi am na ñoo xam ne sax je pense que ñuy financer gaal yi parce que quand même c'est inadmissible nga toog di xool sa jeunesse ñuy génn comme ça avec cette force avec cette cadence te doo def dara te barki démb donc nga jàpp ko Juan Branco topp ko ba ci ay garde côte ki nga bëgg a jàpp moom ki nekk ci gaal yi ko jàpp mais ñi nga bëgg ñu génn rëcc la parce que bëggatoo ko xeex yaa ngi di bàyyi ñuy génn ci dem te dara du leen du la ci loolu moom laa bëgg mu arrêté. J'invite la jeunesse à rester debout, à se mobiliser. Nous avons le droit pacifiquement de porter le combat, mais nous avons le droit de résister jusqu'au sang pour ce pays-là. Le Sénégal en vaut la peine, la démocratie en vaut la peine, nos libertés en valent la peine. Renoncer à ça, c'est renoncer à sa nationalité, c'est renoncer à sa citoyenneté sénégalaise. Alors choisissons la ligne. dañuy nekk ay citoyens sénégalais wala dañuy jàpp ne jaru ko Sénégal ji loolu mooy le débat tey may nag invité l'opinion nationale et internationale ñu jël seen ay responsabilités parce que dinañu taxaw nag may invité itam kilifa diine kilifa aada ñu ne ñoom lañu am ñoom lañu yaakaar parce que ay aji gëm lañu parce que Sénégal lu waay mën a waxal mënuñoo waxal suñu ñàkk gëm mënuñoo waxal suñu ñàkk am pas-pas moom moo nekk ci ñun mais di leen di wax ne leen fii ñu toll ku leen wax ne leen ñun ñooy ñu fitna waxu leen dëgg ku leen dugal ci ñu tànn ñii di sàcc ñii di fen ñii di rey alors que ak ñii nga xamante ne yaakaar lañu waxu leen dëgg nga la waay bu ñu nangu nekk suñu diggante ak ñii parce que loolu du loolu parce que ñun ñoom lañu am problème dara sensible ci tàmm nañ nag bu ñu waxee kilifa diine ñu yëkkati suñu ay parole daal di koy jar tasaare ñun ñoo leen tudd ci kaw ñu wéeru ci ñoom kilifa diine bu ci génn nag ne doyatuma wéeruwaay doyatuma sëslaay doyatuma guide religieux léegi damay politique wax ci arène politique bi wallaay laajum dina jàkkaarloo ak yow ci arène politique bi parce que loolu képp foofu la ñu toll ku ñu ñaanal ñu tàllal la loxo ku ñu yegg ñu déglu la ku ñu
bëgg ñu bëgg na ku taxaw ak ñun di politique ñu wuyu la ci politique parce que foofu la ñu Sénégal toll foofu la ñu toll ci Sénégal amuñu lu dul Sénégal ku ne dañ lay nangu li nga doon nangul la li nga am nangul la li ñu ëppalee mais du ñu nangu kenn ku ne politique ma damay topp yàlla waaye damay wax ci politique bi lu ci baax ak lu ci ban loolu dafay jeex ci réew mi loolu dafay jeex ci réew mi parce que kenn du fekk kenn ci xilaafam di la yegg ci sa xam-xam man du ma ko nangu du ma xas kilifa ci xam-xamam du ma ko xas ci taxawaayam du ma ko xas ci lenn ndax aw ma sañ-sañ boobu ndax même du dara respecté naa taalibe yi nekk ci ginnaawam waaye nag kenn du ñu xas ci suñu bëgg Sénégal kenn du ñu xas ci suñu pas-pas ak suñu xeetu suñu réew ñu lu bëggoon taal réew mi du ñu politique dañuy dem ànd ak Macky Sall bu ñu bonoon dañuy dem Benno Bokk Yaakaar moom kay parce que lépp lu bonoon 2012 ba léegi recyclé nañu lépp lu Sénégalais yi wàccoon 2012 sànni ko Macky Sall recyclé na ko kon fii ku fi bon ci Macky Sall ngay dem moom ngay àndal ci moom ngay boot bëgg lu baax bëgg lu bees bëgg lu yees moo tax ñu taxaw suñu taxawaay bi mu metti torop kon nag fi ñu toll ku mënta àtte mënoo wax ci kaw am na ci droit waaye da ngay noppi da nga ciy génn da nga ñuy seetaan waaw da nga ñuy seetaan parce que démb woote woon nañu am na ñu wax ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen sant waaye képp ku waxul am na sañ-sañ bañ a wax waaye amoo sañ-sañ wax ni lan lañ di def ak naka lañ di eggate foofu la ñu toll Ousmane Sonko dinañu porter candidature am dinañu porter combat am parce que porter candidature Ousmane Sonko mooy porter la libération de Ousmane Sonko xeexu Ousmane Sonko bokk mooy xeexu Ousmane Sonko génn ci kaso bi parce que ñi ko dugal ci kaso bi bañ ñu bokk moo tax ñu dugal ci kaso te pare wuñu ko bàyyi loolu nag nga leer ci bopp ñëpp ku jàpp ne am na système bu Macky Sall mën a taxaw ku bàyyi Ousmane Sonko da ngay nax sa bopp pare wuñu ko bàyyi taxawaay bu mat sëkk rek mooy tax ñu bàyyi ko parrainage mobilisation et puis résistance te bu ci nekk nag dinañ ko def ak fulla ak fayda bi nga xamante ne moom ci wax maa ngi déglu. Donc on vous a invité ici aujourd'hui pour vous donner mon point de vue sur la situation actuelle, l'actualité. Vous savez tout ce qui s'est passé depuis hier à la DGE avec le démarrage du dépôt des fiches de parrainage. Depuis l'avènement du président Macky Sall à la tête du pays, la démocratie recule pas à pas. La justice se meurt à petit feu. Les libertés sont confisquées dans le seul but de s'éterniser au pouvoir. Le président Macky Sall, qui a l'habitude d'écarter des adversaires politiques, en commençant par Karim Wade, Khalifa Sall, des candidats décalés par un parrainage opaque, aujourd'hui il a franchi la ligne rouge en donnant des prérogatives outrepassées au Conseil constitutionnel, à la DGE, qui dépend du ministre de l'Intérieur, qui a refusé à nos mandataires, les mandataires de la coalition Sonko président. Je ne parle pas au nom de la coalition, je parle en tant qu'entité de cette coalition. On nous a refusé tout simplement de nous donner des fiches de parrainage pour le citoyen Ousmane Sonko, par seul motif qu'il serait inéligible. Inéligible de quoi? Jamais et nulle part Ousmane Sonko n'a vu se faire notifier une décision de justice qui lui parle d'inéligibilité. Et comme à l'accoutumance, le président Macky Sall viole la loi. Il fait comme il veut. Il utilise la justice pour suivre des adversaires politiques. Il utilise la police, la gendarmerie pour réprimer le peuple. Et maintenant, il utilise des fonctionnaires. Des fonctionnaires, parce que la DGE, ce sont des fonctionnaires, qui se prennent pour le juge électoral et qui se permettent de remplacer le Conseil constitutionnel, qui est seul habilité à dire qui est candidat ou qui ne peut pas candidater. Parce que jusqu'à présent, on ne parle pas de candidats, on parle de candidats à la candidature. Et tous les Sénégalais ont le droit d'être des candidats à la candidature.
Donc la loi est encore ici violée. Des recours seront faits. Mais n'empêche qu'il serait bon de dénoncer à l'opinion nationale et internationale que ce qui se passe, que ce qui s'est passé hier à la DGE, cette organisation, ce FUT, n'avait de but en réalité que d'empêcher les mandataires Ousmane Sonko de prendre des fiches de parrainage. Parce qu'ils sont convaincus que si tous les Sénégalais parrainent le candidat Ousmane Sonko, ces millions de Sénégalais, au mois de décembre, seront devant le Conseil constitutionnel pour exiger que sa candidature passe. Mais pour cela, le président Macky Sall est prêt à violer la loi. Pour cela, le président Macky Sall est prêt à briser les fondements de notre République. Monsieur Ousmane Sonko, comme vous le savez, depuis 2016 est persécuté. Il a été radié de la fonction publique après d'excellentes études, après avoir servi son peuple. Il a été persécuté, accusé de viol, accusé de violence, accusé de menaces de mort, accusé de vol de portable, accusé de terrorisme, accusé de toutes sortes de délits, dans le seul but de l'écarter des élections présidentielles et de priver le peuple sénégalais de son choix de vouloir un changement radical avec ce régime clanique qui est ici depuis 1960 et qui ne fait que se recycler. Il y a une mafia politique qui est installée à la tête du pays depuis 1960 et qui ne fait que se recycler par voie de transhumance, de régime à régime. Les gens changent de peau, changent de veste, se mutent. On devrait même inventer un autre mot de transhumance par respect aux animaux, qui même eux hésitent à faire certaines choses. Mais ici, rien n'est trop peu. Rien n'est trop peu pour confisquer la volonté populaire. Nous prenons notre responsabilité, pas sur demande de qui que ce soit, mais par cohérence à notre combat politique contre l'injustice, notre combat démocratique contre toute forme d'oppression, à aller jusqu'au bout de ce processus, de refuser à Macky Sall de choisir des candidats ou d'écarter des candidats. Et c'est pour cela que nous avons